asalaamaaleykum mbokki internet dañu nuyu baax di leen ziar seen mbokk Teben Techno mu ñëwaat ak yéen si benn vidéo di wax ngeen ne ngeen di abonné bu baax suñu chaîne bi di Teben Techno ak bëri ko j'aime ak commentaire di partage vidéo yi dina si am solo lool. xam naa kon vidéo bi ñuy indiwaat nag solo si bëri na lool te def naa ñu ko ittiwu bëri na lool tamit ndax gis na ne ñu bëri tey dañuy supprimer seen photo yi wala tey benn xale ñëw supprimer seen photo yi sa duñ ko yëg si photo yëpp mais seen jëm bopp sax ñu ñàkk pexe ba supprimer seen photo yëpp sa ñàkk ndax portable bu fees yu mel noonu léegi photo yooyu yëpp nga supprimer nag soo ko bëggoon a amaat mën naa nekk lu yomb ci jàppandalu benn application boo xam ne si dañ koy jaaree kon man def naa vidéo yu muy gudd lool mën nañu dem xool application bi rek Play Store la ñuy dem bind Disque Dur moom mooy tur application bi nga xam ne tey moo ñu mën a dimbali ngir ñu mën a téyewaat suñuy récupérer waat suñuy photo yi nga xam ne ñu ko supprimé woon waaw ñu Disque Dur am na sax boo xam ne dafa desee yokk pro mais yëpp baax na si ko nga xam ne ñu koy utiliser waaw xam naa kon dañuy ouvrir rek ndax def naa ñun installé nañ application ba pare léegi boo ko installé lii boo duggee lii lay indi léegi ñun dañuy scanner fii la ñu bës waaw bu ñu scanner passage tuuti rek gis ne photo yi dina ñëw ndànk-ndànk mais nag nañu bàyyi xel ne am na ñoo xam ne bu ñu installé seen application bi photo yi njëkk ñëw wala yu mel noonu day nekk photo yoo xam ne mi ngi si biir téléphone bi mais loolu di si dara mais loolu teewut photo yi nga xam ne ko si moom boo yéegee rek boo xoolee di nga gis photo yëpp am na ni muy demee day nekk si suuf wala mu nekk si diggante bi mais wala yenn saa yi mu nekk si kaw yu mel noonu dañ bàyyi xel daal nekku ne saa boo taalee rek saa boo duggee da nga war a jàkkaarloog photo yi nga xam ne nga sippi woon mais boo wëree di nga gis photo yëpp photo yi nga sippi woon yëpp loolu def naa nañ ko bàyyi xel bu baax ndax ñu bëri dañu jàpp ne application bi mooy loolu daal waaw mais dañuy gis ne waaw gis nga léegi nii rek la def naa yomb na mais boo xoolee di nga dem ba gis photo yi nga sippi woon yëpp da ngay gis par benn di gis par benn yëpp di nga dem ba gis yëpp man yu bëri fi mu ne dama ko sippi woon sa maa ngi ko gisaan ni encore waaw léegi bu fekkee da nga bëgg jël benn par exemple enregistré photo yi ni si bëgg enregistré boo xam ne supprimé woon nga ko bëgg ka jëlaat léegi da ngay coché fii rek da ngay coché waaw da ngay coché nii rek fii si fi ñu coché da ngay coché rek waaw coché tuuti léegi da ngay coché fii léegi boo coché ba pare léegi nga ñëw dugg fii nga ñëw fii nga bës fii boo kosee yi nga kosee pare nga bës fii ngir mu enregistré wu ci waat ci téléphone bi waaw léegi boo ñëwee fii day tànnloo ba xam ne nga koy enregistré mu jaar si compte email beeg yu mel noonu wala nga enregistré ko si mémoire téléphone bi fii mooy mémoire téléphone bi bu ko defee fii ngay cliquer dugg enregistré ko ci dossier boo ko bëgg a enregistré def naa kon loolu mooy vidéo tey bi jur mi gudd lool jaa ngeen jëf ak beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh